Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ñu ngi nuyu bokk yi ñuy teewlu yëpp ci turu Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda di jottali ay cantam ak ay ngërëmam ci li weesu lépp rawatina liggéey bi nga xam ne ndigal la lu bàyyi ko Sëñ Touba ñëw si moom ak njabootug Seera Fall gi muy liggéey bii nu toll jëm si corniche bi ak kàmb yi ndaamaatu yi ak marché Ocass sëriñ bi di wax ne mi ngi sant mbooleem bokk yi di sant mbooleem njabootug Sëñ Touba gi di sant mbooleem njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall gi di sant mbooleem taalibe yi di sant mbooleem ñi nga xam ne seen yaakaar génnul Sëñ Touba si taxawaay bi nga xam ne am nañ ko si liggéey bi nga xam ne Cheikh Modou Mountakha moo koy deflu si dëkkam bii di dëkkub boppam di dëkkub Sëñ Touba taxawaay bi si ñëpp taxaw ràññiku lool ba ñu ko tàmbalee ajjuma ba léegi kenn ku ne am taxawaay bu mat sëkk am si yitte ju mat sëkk am si farlu gu mat sëkk mboolem ñi nu ko séqal kenn ku ne ànd si ñi nga xam ne sax laal nañ seeni bërëb am si mbégte lool ndax nangu gu ñu nangu li nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa di digle xam gu ñu xamit ni kenn ku si nekk da ngaa jaayante woon ak Sëñ Tuubaa wala kenn ku ne da ngaa dawoon fekk si Sëñ Tuubaa Sëñ Tuubaa am lu mu santaane nga xam ni loolee li la war mooy nga ànd sa mu doon mbégte si yow loolu di ak cant si sëriñ bi xam ne Sëñ Tuubaa moom fa mu ne woon ma nga fa waaye taalibe yi it seen yaakaar waxtu wu ne mi ngi gën a dëgër mi ngi gën a feddaliku seen ngëm ak seen pas-pas ak seen yitte si sëriñ bi ràññ ko bu baax di feddaliku saa su ne loolu sëriñ bi xam ko bu baax tax muy sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm taxawaay bi rafet na si li nu weesu lépp ñaan li ñu dëgmalit yàlla na sa borom def mu gën a rafete noonu ba li si sëriñ Muntaxa bëgg mu am ko bu ab xolam seddee rek xolub jaam ñëpp dana sedd ndax mbégam mooy mbégum jaam ñi faj dox jofe ay ndigalam ci la sunu defaru nekk àddina ak alaxira kon sëriñ baa ngi jottali ay cantam ak i ngërëmam si fii nu toll nga xam ne bu nu demee ba àggal nag ba war a yeweku sëriñ bi dana jottaliwaat nag cant yoo xam ne cant yu mat sëkk lay doon xam ne dara du sa des mu jëm si mboolem ñi nga xam ne ñëpp rek am nañ ab taxawaay si liggéey bii nga xam ne si la ñu nekk rawatina ñi nga xam ne da ko bokk ak ñoom seq ko ak ñoom ñu àndandoo di ko def. sëriñ bi nag santoon nu nu jottali ay kàddu ngir mu jëm si lii ñu dëgmal muy bisub suba bi ak gannaaw suba di ajjuma bisub suba bi incha allahu ñu xam nañ ni corniche bi moom daanaka àgg na ndax seetale rek a si des ak delloowaat ñi nga xam ne kenn ku ne waxoon nañ la fa nga war a yem ni ko sëriñ bi bëggee woon corniche bi leer te nu gis ni am na ñoo xam ne ba nu jàllee dañoo delloo si waat seeni bagage muy rawatina parking yi génnewaat seeni oto si biti garage mécanicien yi ñoom ñëpp ñu génnewaat seeni bagage si biti mel ne dañ leen doon fompal rek bu ñu noppee ñu toogaat te sëriñ bi bëgg nu bàyyi foofa mu leer naññi ba dugg si kër yi wala ñu wuti ay place yóbbu fa seeni atelier loola la ñu war a jaar suba si corniche bi nag delloowaat ko nag foofu yi nga xam ne fa la ko sëriñ bi bëggoon mu mel ne am na ñoo xam ne dañ koo déggewut noonu ñu laabirante si ak ñoom wala boog ñu delloowaat leen delloo xamaat ni sëriñ bi li mu bëgg mooy nu bàyyil ko corniche bi noonu mu mel noonu nii nga xam ne noonu la santaane nu def ko ajjuma nag incha allahu dañuy dem sa kàmb ya waaye nag kàmb ya ni nu ko xamee liggéeyu machine la danoo woo daayira benn yi ñu war a xëy benn yi si dëkk bi yëpp ak njaareem ak daaru musteek mbakkeek ñi fi nekk ñëpp war a xëy di yëpp suuf di indi ñi nga xam ne ñooy pelle mécanique yi di ko dugg di ko tasaare loolu nag kenn ku ne xam ne du liggéeyu mbooloo ndax bu nu fa dajee oto yooyu du nu am fu nu jaar bay wàcce suuf sax ñay tasaare du nu am fu nu jaar booy war a tasaare sëriñ bi wax ni kon bu àjjuma ak jàmm
dañuy boole liggéeyub kàmb yi ak liggéeyub marché Ocass mooy bu àjjuma mbooloo mi dañuy xëy dem marché Ocass leeralal ko foofee nga xam ne moom la bëgg nu leeral ko su ko defee machines yi nekk fii nga xam ne mooy si kàmb yi ñoom it ak benn yi di wàcce suuf si di ko tasaare. su yàlla dogale su ko defee nu xam ni kon ajjuma incha allahu danañ dem marché Ocass jokkoon nañu nag ak ña nga xam ne ñoo fa nekk di ay jëwriñ ñu tànn leen jiital leen muy délégué marché ba ak ka nga xam ne moo jiitee marchand ambulant ya ñoom ñëpp jokkoon nañoo ak ñoom ba yëgalaat leen bis bi ndax ñoom kat waajoon nañ sax jekkoon nañ yëgoon nañ ko waaye nag fàttali leen bis bi nga xam ne moom lañ jàpp di fa ñëw ñu leeral xamal leen ni leen ajjuma lay doon incha allah ñuy sàkku mbooleem ku fa am bërëb boo xamante ne bii bu ñu war a dindi la nga xam ne lu ñu war a dindi la la fa ne nga dindi ko ba mu set wécci su ko defee bu ñu ñëwee man koo def si na nga xam ne noonu la ko sëriñ bi bëggee ñuy sàkku ñi nga xam ne ñoo fa jëm muy taalibe yi te nga xam ne yéen la sëriñ bi di waxal sëriñ bi di sàkku nañ leen xamee woon muy jëfe ndigal rek ak nangu ndigal mooy di ko yemale fa mu war a yem di ko tàmbalee fa mu war a tàmbali ñu yem si loola te tënku sa bañ koo yokku bañ koo wàññi kenn bañ a yàq dara si yëfi jàmbur lu sa bokkut luñ la dindi loo wut kenn bañ a dugg fenn si place buñ la dugg loo wut kenn bañ a laal dara luñ la laal loo wut sëriñ bi nee na jëfe ndigal loolu si la sunu ngërëm lii di amee muy ngërëm lii nu sëriñ bi dencal si liggéey bii si jëfe ndigal yéen na ko sëriñ bi bëggee te mu yem sa képp foofee rek la sunu ngërëm di bàyyi ko foofu rek la ñuy xamee ne nag ni sëñ bi bëgg defale nañ ko ni mu ko bëggee kon nu sañ yaakaar nag ngërëmul sëriñ bi muy sunu tawféex sëriñ bi di soññ taalibe yi fu nu mën a nekk nu xam ne képp ku jóg jëm marché na nga topp si ginnaaw kilifa yi lañu joxoñ nga def ko te bañ a jëfe sam xelum bopp di def loo xamante ne si bokkul ak la sëriñ bi digle ku nu gis nga xam ne nekk nga sa yoon woowee mu yoon wuuteeg wii nu wax nu xam ne yow bokkoo si nun te yàqala tax a jóg su boobaa ñu xam naka la ñuy jëflanteeg yow waaye nun ñi nga xam ne daal si ndigal lañ tënku di ay Baay Faal sëriñ bi digal nu am yéene yi fas yéene yi jëfe ko ne ko sëriñ bi bëggee bañ saa yokk bañ saa wàññi. waaw kon nuy sant bu baax rek tey ñaan su doolee Cheikh Ibrahima Fall li nu sëriñ bi digal yàlla na nu ko man te defe ko na ko sëriñ bi bëggee ndax foofu rek la sunu njariñ nekk yàlla na nu yàlla may ak dégg ak topp te yàlla musal nu si saytaane ak i ndog akum ndog nii ko sëriñ bi bëggee rek nu ma ne ko noonu te defe ko noonu sëriñ bi daal bëggul ku yàqal kenn bëggul nu laal dara lu si bokkut te loola ngir nu man ko faaw nu déglu kilifa yi si kanam te bañ a jëfe sunum xel loolu rek moo nu si mën a dimbali kon taalibe yi fu nu nekk nañ joxalante kàddu yooyu incha allah bu subaa luñ ci mën si gën koo yaatal danañ ko gën a yaatal su ko defee ñëpp mën koo teewlu rek bu soobee yàlla waaw ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.